Mo dugg ci boy dem jeli boy tay ay
Te la voy yo, yo. Te la voy yo, Ayana. Dallo vale, no más solo, no más solo. Dallo vale, pues si te no puedo, solo vende. Japle sama loxo ma nek sama envie def le femme de ma vie dina la jox sama xol ba ma dukirite no ubi say beut xogn ndundu sincerite boy Deug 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 man musuma 30 kagn lay 30 yeen wa senegal kagn lay 30